daanu am solo bii sëriñ Abdul Ahad bu sa doon def nu war cee jànge ay bind yu bari nag yoo xamante ni dana nu jariñ suñ diggante ak sëriñ bi nun ñépp danañ maase xam ni lu baax yombut te wut lu baax li muy jafe-jafe am lu baax ko gën a jafe am lu baax li muy jafe-jafe am ko téye ko ba àgg fañ koy jariñoo te yàquwut moo gën a jafe loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu gis ne tàmbale woon na waxtaanam ci ormay dëkk bi muy Tuubaa di dëkk boo xamante ne ni borom bi mu koy sanc jaamu yàlla rekk tax mu sanc dëgg la fu ne doomu aadama ne di yëngut yooyu yëpp sëriñ bi bàyyi woon na ko xel ba noon na fi teen waxoon na fi mag ñi fu ñu yaxanto yooyu yëpp mooy xamaale doomu aadama li mënta ñàkk ci moom waaye nu waroon caa boole jomi nag li taxoon mu sanc dëkk bi muy jaamu yàlla moom kenn duñu ko soññee loolu moom doon ko téye bu baax a baax ndax looloo taxoon mu sanc jàppale sëriñ bi itam ci ab joxoñam ndax bi muy sanc dañuy Tuuba wala Daaru Salaam Tuuba Daarul Xuddus Daarul Rahman Daarul Minnan Daarul Mannan Daaru Alimil Xabir yooyu ay joxoñ la dañ ko fa ni ñukk ñëw ñaan ñaari pëna kafteer ya new ya der ya nun déggunu Sëriñ Tuubaa de te loolu ab tàmbali la woon boo xam dañ ko war a àggale xaw ma bàyyi nañ xel li may waxoon la de ci orma ji ñu war a séq ak moom ndax li mu waxoon mooy ujaddidu tawxiida wal furu'a loolu rek moo doon ab liggéeyam kon war na noo bàyyi xel bu baax a baax dundal sunna te rey biddaa noonu nag daa mel ni sunna la ñuy gaañ ba pare di bëgg a dundal biddaa loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mu bari ci itam ci phénomène yu bees yoo xamante ni yoon wi xamu ko woon te mi ngi dugg si te gone yi mujj ñëw dañuy jàpp ne ci yoon wi la bokk te bokku ci te folklore rekk la yoonu sëñ bi nekku ci ak koo ca mën a seen mu ne ca yoonu sëñ bi newu ci Sëñ Abdou Khadir nag daa waxoon ni sëñ bi moom ñett koy wut waaye kenn koy am nee na ab dafa koy wut ak nit ku nite nee na dof du ko am ndax day def ba def lu mëtt a def mooy yi xew ci yoon wi léegi nit loo ko wax da koy natt ci am xelum boppam su ko mënul ni la loolu kenn mënu ko waaye nee na nit ku nite nag day seet la mu war a def mu def ko nit du seet la nit ñay def mu di ko def nit day xool li mu war a def mu def ko te bari na ci yu seeb la tudd yoo xamante ni ñun ñëpp noo ngi ciy teg suñu bët te mag ñi xamuñu ko woon mars yi xew ci dëkk bi ay gone yu defum ndiiraan yor seenu banderole naan dañuy mars fu ñu jëm kan la ñuy marsal dañuy sant Sëñ Tuubaa noonu lañ koy sante loolu phénomène la bu bees gone yu àndandoo defum riiraan jërëjëfi Sëñ Tuubaa juy riir te yow sa yoon ci waxtu farata li sëñ bi digle ci jëw xarum na fii soo du sixaar sa yoon nekku ci yooyu mat naa xoolaat colin woo xamante ni kenn xamul mod du colin wan la fan la nu toppee kenn xamul yu bees la yoo xamante ni dafa dugg si te gone yaa ngi koy sol ay jigéen ñoo xam ne boo leen séenee da ngay defe ne ay gone yu góor lañ ay caay sol ay njamput ay la tudde seen bopp ay tur yu bees yoo xam ne kenn ku ci nekk tur wala sa bàyyi tudde woon moom wàcc nga ko wala dagg nga waneen tur wu ñu toll tafaat ca boo xam ne kenn xamul foo ko jële yooyu yëpp fi mu doon yu bees la te loolu du ak murit du ay waxi kese pas-pas la ak i jikko yoo xam ne sëriñ bi daf koo jàngale du nuñ ko déggee noonu ni ko sëriñ bi bëgg la du niñ ko déggee de sëñ Blaat wax na ko ci biir waxtaan wi ni léeg-léeg da ngay dégg na gars yi koo ci doon laaj danaa la en tout cas ak murit moom ni ma ko gisee ni nga ko gisee baaxut ni ko sëñ bi gisee la te sëñ bi da koo waxal boppam fu mag nekkul ay waxam a ko fa nekkal nañ dellu ci mbindam sëñ bi moom neexut a tuumaal layal na boppam bu yàgg-yàgg
ndax bind na wax na jëf na am nag njaboot guñ koy askane la ñu tudda leen ni doom am na mag ñum yaral boppam juróom ñi kenn weddiwu ci morom ji juróom ñi suñu wuute woon nga ne ah gaa yi kat man damaa jaaxle ndax ñii man xawma ko ma ci ta waaye juróom ñi kenn weddiwu ci morom ji doomi Sëñ Tuubaa yi mu jural boppam ñoom ci seen bopp niroowuñ waaye ñoom ñëpp seen bàyyi lañ niru ñoom seen bopp nag niroowuñ waaye ñoom ñëpp seen bàyyi lañ niru yooyu def ay settantal yu mat a bàyyi xel leneen li ci des mooy sëñ bi daa takk aw say muy juróom mu lim ko mu dénk ko yàlla mat naa bàyyi xel nafsi wa diini suma ahli walwalat wa maskani juróom mu dénk ko yàlla te kim ko dénk ko mën a sàmm xoola delluwaatal ca càmm ga nga jël ci ay analyse yu ndaw yoo xam ne da nga koy teqi rek bu ne nafsi sëñ bi dugg ci loxoy tubaab yi ñu ànd ak moom ci juróom-ñetti at ci géej gi juróomi ati gànnaar wala ñeenti ati gànnaar juróomi ati ceen fukki at ak juróom njaareem fanweeri at dam mut sooxut laggiwut amul fenn fuñ ko xusi foo xam ne manees na ko wade kon ki doon sàmm ñoŋal na nafsi diineem dara lu ci tubaab yi mën a wax ci lenn ñu karfati ci diineem lu xamante ne ni mos na caa tarfati amul lam an xoola wax maalam yafidi mustas jëmblu sax lu amul njariñ waxante waa def leneen loo xam ne noonu la lu amul njariñ mosu koo jublu moom lam an xu maalam yafidi loo kon mat naa bàyyi xel ci ki doon sàmm kii sàmm la bëgg ñu bàyyi xel kii sàmm ndax nun nu mën a mooy tëndiku mu teg ca nafsi wa diini suma ahli muy njaboot gi damay wax ni yonent yàlla Muusa ab yonent la Haaruna ab yonent la Muusa am na xalwa diggam ak boroomam bàyyee Haaruna ak njabootam ñeent fukki fan dellusiwaat fekk ñuy jaamuy xëram Sëñ Tuubaa bàyyee Ceerno yoon wi juróom-ñetti at dellusi dikkaat ñim fi bàyyi woon mokkal alxuraan bindu kaamil yónnee ko taalibe yi gën a dolli ko seen pas-pas gën a yéeg seen yitte ci seen bën borom gën a kawe rabbi ashaabaka bil himma la wax de seen yitte bu delloon gannaaw bu dikkee fa mu leen bàyyi woon du leen fekk kon ki doon sàmm mën naa sàmm mu teg ca walwalat doom yi genn doom juñ ci laaxan gannaaw umut misaal mu gàtt laa leen jox rek dama leen Sëñ Abdou Khadir ka ko génne woon biir këram jëm seeg moom ca teen ba kii sàmm mën a sàmm waaye Sëñ Abdou Khadir jëfewut nee ko naqariwut a dugal cib teen ndax diisut teen ba amut kubéer Sëñ Abdou Khadir diisut te amutuk bañ naqariwut a dugal ca teen ba ka doon sàmm moo mën a sàmm yàlla la sóobul yàlla moom yi la sëñ bi dénk dëkk bi ku bàyyiwul xel kiy sàmm war a mën a bàyyi xel sa bopp ngir mën a moytandiku te xam ni kii sàmm moom li muy sàmm dana ñëw moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax dëkk bi ab dëkk la waaye dëkkub Sëñ Tuubaa la boo xamante ni mboolem lim fi ñaan boroomam lépp suñ borom may na ko lépp nag lu sam xel daj ak lu sam xel dajul damay wax ni may gi moom ndax sëñ bi sax xam na nu may gi toll jàpp moo ko ndax may gi rëy na li gaal gi àttan moom dee su ko wax waaye nun war na noo xam dëgg nan la ñuy mën a moytoo ba mën a jariñu ci sëriñ bi te bàyyi yu sew sewaan yi nga xam ne noo koy ràbb ci sunum xel mu jub lool te dëppawut ak dëgg